bu dee Balla Gaye pariwul Siteu sama doomu yaay moom xalaatuma ko Siteu bu ma woon ne ma day dugg ci Franc ma ne ko mukk Franc moom Siteu dugg ci moom Franc maanaam moom li ngeen war a def mooy bàyyi koog yàlla seetaan ko Franc boo mënee stade bi lekk ko bu la neexee nga jël stade bi jëw diwlin saaf ko def stade bi hamburger dugal ko ci pay yi lekkal arène bi fi mu toll nii amoo morom waaw du dëgg ayca yéen a ngi may dégg Franc ak kan ngeen gis Reug Reug non Reug Reug jamono ji est-ce que Franc mënu ko jamono ji yaakaar naa Franc moo mën Reug Reug quoi parce que Reug Reug léegi përeetul Reug Reug léegi MMA yi la topp ak yooyu quoi Franc daal bu ngeen ko bëggee daan boole leen ko jigéen rek ko mën a daaneel de jigéen kese waaw mais góor yàlla dëgg-dëgg moom mënut a tër Fama jigéen rek jigéen daal mën naa daaneel Franc moom jigéen rek waaw Franc moom jigéen rek ko mën a daaneel kese jigéen rek ko mën a daaneel du keneen félicitations encore Franc je suis très content bég naa lool Franc deuxièmement bi dañuy ñëw ci Mame Ndiaye yéen ak ma koy wax sànq ma tey naan ma Mame Ndiaye xoolal kii nee na ma Mame Ndiaye xam nga yéen a bëgg ay kaa xoolal kii yéen a ma koy bind ma nekk sama WhatsApp bi rek ngeen may bind Mame Ndiaye lu mu def lu Mame Ndiaye defati yéen yéen a ma koy bind rek maa ngi doon nelaw gis Mame Ndiaye yu bëri ah savon lu mu defati ak Mame Ndiaye nag tey nag sama wax ji du bëri ci yow mais daal lu ma am si lu ma lay wax mooy nga bàyyi tooñ baaxul Fanta Mbuub tooñu la jotewul ak yow dara gis naa vidéo yi yónnee nañ ma ko nga koy jaarale ci Maman Vulgaire di wax a Fanta Mbuub naan ko da nga sañse waaye sa xarit yi lay wër ñoom ñoo nekkul ay ñoo dul génnee qualité image bi beneen bi nga naan ay vidéo borom lax yu rëy bu ko pataaw ak lu ne nga wax ko bàyyil tooñ baaxul maam bàyyil tooñ tey duma sori ci yow bu ñu waxee ñu ne Adama dafa bañ maam dama bëgg nga bàyyi tooñ bàyyil Fanta Mbuub lii ay kàddu yi ku ko dégg xam ne ay kàddu tooñ la te tooñ baaxul quoi nit ku baax du tooñ dégg naa kàddu yi mi ngi nii waaw. maa ngi koy traité benn. ren sarti yi dafa metti de ren sart màggal yi. yow yaa yee dikkale nag màggal gi dama laa seppi mama. dégg nga dama laa seppi tegee la ne le. waxul ak Maman Vulgaire de. yàlla amoo bote. dégg nga mama amoo bote de. lii dafa bokk ci tooñ. mama pataa nga dégg nga ñuul nga. dégg ngeen. fa dëgg yàlla mama. dégg ngeen. billaay wallaay wal kiyaa taa bi bu ñu indi jafe-jafe àddina. dégg nga. bu ñu indi jafe-jafe àddina. dégg ngeen. ak coono. jërëjëf xanaa xamoo léeg-léeg di nga sañse waaye say encadrement ñooy ñaawal sa sañse. dégg nga. ren nag loolu duma dal. moo léeg-léeg di nga sañse. dégg ngeen. yaay doomaraam yaa gën a ñaaw ñëpp sa bëñ yu gudd nga mel ni kafang sa lex yu rëy nga mel ni vampire màggalu daaw yaa gën a ñaaw ñëpp Maman Vulgaire màggalu daaw nga mel ni dëmm. dégg nga sa xef yu guddeeg sa wey. dégg ngeen. ndox mu ma am nga raxasee ko sa wey. dégg ngeen. yàlla na ma yàlla musal ci Maman Vulgaire ak ay bokkam. waaw tooñ baaxul nag tey nag du ma nekk di sori ci yow parce que chaque jour ma def ci yow vidéo wax ci yow ñu naan ma Adama daa bañ maam la bañ tooñ baaxul. Fanta Mbuub yéen ñaar xuloo ngeen ku nekk na téye sa bopp mais wax yu ñaaw yeeg daa pataaw ak daa ami le xek yooyu yëpp jëru ko téyel sa bopp mu téye boppam bul wax ci moom bu mu wax ci yow tooñ du gàllaaj bàyyil tooñ baaxul tey kàddu yi foofu laa lay wax tooñ baaxul nit ku baax du tooñ maam bàyyil tooñu la bu ko tooñ duggul ci yow du dugg ci moom
du dëgg waaw kay non moo ko tooñ man xam naa ne ñëpp yéen ñiy seetaan ñëpp ku naa fekkul xam nga ne lii muy wax nii ay waxu tooñ la yi muy wax Fanta Mboup kenn du ko def doomu aadama nag boo ko bëggee da nga koy wax dëgg man du ma naa feq man du ma ànd ak nit di tarari noonu rek boo dee ànd ak nit da nga koy wax dëgg da nga naan ko maam bàyyil tooñ baaxul Fanta Mboup jotewul ak moom dara waxu ko dara tudd ko taasu ko waaw mi ngi ci internet bu dee da ngaa bëgg a juboo nag loolu beneen étape la bu dee moo waral wax yi pour juboo nga bëgg beneen étape la mais bu la tooñul bu ko tooñ bul dugg ci moom waaw tey nag ñëw na seddal naa wax ji joxe naa conseil pare ci tey sama lépp dafa sedd tànguma ci yow mënoon naa ñëw tàng waaw tàng bu baax waaw mais tey j'ai pas envie moo tax ma di la yedd naan la bàyyil tooñ quoi comprendre bàyyil tooñ baaxul nan jàll ci beneen juge parce que temps amul waaw